gis nga européens yi fi ñu toll ci développement train ci montagne ñun train bu daw sax mënaguñ ko am ñun borom terre ñuy teg train bi ci montagne nii ci benn montagne bu kawe boo xam ne 3 kilomètres ngay dox pour yéeg ci kaw train bu na la fay indi xam nga ne ñun développé guñu bu ñu jógee nag di roy européen yi ci lépp dañu war a liggéey lu bëri doo ko commencé naan dañuy roy européen yi xoolal train bi lii xoolal montagne yi kër yaa ngi na la si suuf amoon ñun def nañ développement bu bëree bëri suñu dëkk yi war nañoo góorgóorlu liggéey koy may de lii liggéey la nekkul ay ñuy jox ay budget ngay séddoog sa famille de maa lekk xaaju budget bi xaalis bi kenn du ko gis waaw li leen européens yi jox si xaalis bu ñu ko defoon fañ ko war a def développement am nañ ko mais nag c'est dommage suñu dëkk bi du gaaw a sotti gaay waaw sotti de waaye dañuy noos dañoo bëgg a noos balaa ngay noos da ngay liggéey ba pare doog a noos mais c'est dommage lii daal moo tax nu doon def fii vidéo bi parce que mbégte quoi ngay gis ne ils travaillent bien seen montagne yi bàyyiwuñ ko muy nelaw rek ñun nag suñu montagne yi day nelaw ñoom seen montagne ñu ngi koy utiliser sax pour tourisme xoolal rek ñaata nit ñooy ñëw fay train yéeg si train si suuf nii fi train bi nekk benn café fi nekk café baa ngi nii baar la nit yi dañ fiy ñëw wala restaurant di lekk di consommer muy développer tourisme dëkk bi di dund di dugal xaalis si keesu dëkk bi waaye ñun suñu xel yi nekkul sax ñun mais suñuy njiit yu capable bëgg a liggéey dëkk bi moom la ñu yàlla dénkagul ku ci falu ku ne sa poos ngay defal sa poos fees sa njaboot fees nga triande sàcc xaalis bi dox sa dox te du mujj fenn waaye bu ñoom ñëpp ku fekkoon lee nga mës a yor ci budget def nga ko fa nga war a def mbir yi dina avancer voilà lii de laa leen indi la ba beneen yoon leen wax année 2021 yàlla na dàq bi ñu jóge mais aussi milliards yi gars yi di wax ci pétrole yi yàlla na ko gars yi génne milliards yi ñu ngi dégg lii rek boo moytul ay milliards a koy defa de mais du toll ci milliards yi benn nit rek waaye nag c'est dommage mais ça fait beau profiter leen ci vidéo bi dundal seen xol yi jaajëf